La jungle, cap, la jungle. Non, j'en ai eu. Je veux aussi le jet comme papa et toi. Rouler dans des grosses caisses comme un coco. Je suis un être humain, pas différent des autres. Mouni, il va avec you, like the famille. Mouni, like the famille. Mouni, Mouni, oh Mouni, Diagama. Mouni, Mouni, oh Mouni, like the famille. Mouni, Mouni, oh Mouni, Diagama. Mouni, la jungle, cap, la jungle. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ça va soxna si? Salaam. sant yàlla bu baax a baax. waa kii du Aram. waaw ma chérie si loo nekk yow. Aram foo nekkoon. maa ngi fi rek. yaa ngi fi tey fi nga ñëw. tey fii laa ñëw seet sama góor. sama xarit baa ngi loolu. ah sa xarit la. papa kii sama xarit la. ah bon. may pa. may pa. ah chérie si loo nekk. Ça va ça va bien. ça va. Bien merci oui. Bon chérie. fii laa la doon wax. fii mooy Diop création. ma lay wax ni la màggal. gàmm. tabax. korite. ab ngénte wala ceet. loo ci bëgg ci ñëw yu baax. jàmbaar ji ci man. dëgg la. te ku mu ñëwal foo dem jël fee. ça se voit nag parce que kii dama ko daan gis muy sol ay ñëw yu rafet. daf ma doon wax sama benn téye mais xaw ma ni yow la. yàgg naa la ko wax. mais mere naa la dégg nga. yàgg naa la ko wax bëgg naa ma rox bu baax muy dugg sama doom day tamit nga dugg fa. fàttal monsieur mi la fi ni de ma yàlla sant gërëm la. léegi moom bu ko defee damay dégg sama bopp nga may yàqate foofu fa tooy. waaw daara ji moo nekk nii daara Diop création waaw ku bëgg lu baax daal mën nga fi ñëw sama numéro téléphone mi ngi nekk 77 074 29 48 Tigo bi 76 499 37 98 waaw ku fi ñëw daal ñu ñëwal lu rafet lu tegee boo jénnee rek Sénégal topp la. Diop création la ñu wax. mu ngi fii ji Route de Coquille ci booru l'écran day ñëwal góor jigéen mag ndaw kuy naan ngelaw boo gisee caagiri mu tabax daw leen gaaw ci Diop création dalay ñaawala ba tuus bi daal. يا رمضان محلى ايامك باركها المولى وادامك الجنه تعطر انسامك ومحلى صيامك محلى قيامك يا رمضان محلى ايامك باركها المولى وادامك الجنه تعطر انسامك ومحلى صيامك محلى قيامك. man ni ma la jéppee ak sa monsieur boobu muy mel ne kanet. ay waaw kii moom daa bon. salaam. baba jàmm rek kay ba alhamdulilah ñu ngi ci rek kay ba alhamdulilah mu ngi ci kaw moom laa soxla woon. baax nga demal wooy sa baax mu wàllu ma si yaram ci doole bi. indaale si jaar dafay nga laaj de dama jaarul fii rek alhamdulilah waa aram yow namu naa la de maa la raw. yow rek leen kii rek laa jéppee. ay waay ma imaam la ko ma te noonu la bëggee jigéen kii. ay waay maa ko xam. ba kii nii la mel maay dem maay dikk maa indi. tooñ rek la man. waaw waxal la kii damaa waxoon damaa yedd ba sonn. soo ko wutal sax jëkkër na mu sëy kii kay noonu lay def. yéen man dama leen a ñeew seen sëy yu bon. ay waay yow ñeewuma leen de yow toogal foofu engagé sëy bi yaa ngi ni jeex tàkk di mel ni ban sa jëkkër bi nga xam ne wër di doxaan rek la nekkee si dëkk bi. yaa ngi may dégg. ah gëmoo ma ay waay gëmoo ma Balia may ma toog temps may ni la preuve xamul xamul dara de. kër gi rek bu génnee sax Babacar ñii lay àndal man sa jëkkër Bëgg jóge maa laay man yow nii laay déglu moom sax déglu ma bu nga maa dégg rek. waaw yow kii laay nga ko toppal. ba ñëw si xew barki démb Ami Njaay bi. man damaa xam dara ci dëkk bi xew bu bon boobu seen seen bu bon yooyu vraiment vraiment. Ami dee fël la mu sañte. sañte bu bon boo xamante dafa génn man sama àdduna dafa tukki. pourtant dégg naa commentaire yi de ay kii mën a yàq der. ay yéen bii sañte bu bon. nit ñi bon na nit ñi ko waxal yëpp naan sañse yeeg man ne dewuma dikk ma xaw ma dara ci dëkk bi luñ fa wax lu nekk. maa ngi nii dara xaw ma ko ci dëkk luñ fa wax lu nekk am na lu fa des. da doon nëbbatu rek
waaye ku la nëbb nga réer ko ay bu ñëwoon wax ak ñu bañ jàllanteeg moom ba sa job création bee day dagg di kub di ñaw maa la wax xoolee lam la tay baatal rek man mu robb ma ko man dégg naa ñu koy wax de waaye man xaw ma sax fan la nekk doo leen ma fa yóbbu est-ce job que création bi xaw ma ko di lëmbe duggi lugaloo bi taxi yoo oto yoo wëtiroo jakarta vélo yi sax koo si wax mu yóbbu la maa la fay yóbbu ko di tebe boo bañee daan ne Ami Ndiaye xewu démb bi ànd la ñun ñii toog dëgg la waaye nga ànd ak ñu yóbbu la sa jóg mee mu defal la ko daggateel la ko waaye xew mee mu defal mbëkki dem ñu dañoo yàq suñu der moo yàqu ñu si koñ te yéen di ngeen a bon dér ba ñu dee dañoo bëgg ànd bëgg sañse dañoo bëgg sañse dañoo bëgg sañse moo tax nag bismillah julli naa ba pare ayo julli naa ba pare baax da ngay dem waaw maa ngi dem mosuñ bi ne ko nuyu ma ko doo xaar nga waxtu julli jëm rek mu caat doo ko xaar mu wàcc maa ngi dama benn incha allah bu neex yàlla incha allah ngeen baal ma tuuti nag nopp nag amul kubéer waaye nag daa fekk ne li ngeen wax nii yëpp déglu naa ko tamit dégg naa ko bu baax ngeen di nekk ci amul lenn lu ngeen def lu dul jëw te jëw baaxul dafa xaraam jëw mi ngi mel na nga jël paaka rek di dagg yaramu doomu adama di ko jëfandikoo jëw baaxul yow nag kii ma bett nga ndax tey jii foogoon naa ne su ma ñëwee sa kër naa fekk ci yow benn comportement bu ko def comportement bii nii ndax keroog ba nga ñëwee sama kër di ma jooytu sa diggante ak sa borom kër dama la cee naw bu baax ba nga demee sax ñaan naa la sax yàlla mais tey ni ma la fekkee nii nekkul loo xamante mooy lu ma gënal weeru koor gi ñu nekk weeru ngëneel la weeru yiw la promotion bi ngeen di wax ku nekk daw dem jëndi promotion lii mooy promotion mooy weeru koor gi lu ci waaye def yàlla defal la loo xamante mooy yiw lay doon yàlla bindal la ko tiyaaba ndax 11 mois yëpp lu ngeen def ci loo xamante mooy ay bàkkaar benn weer bi mën a lakk bàkkaar yooyu yëpp kon ngeen jëfandikoo bu baax dana ci am solo bu baax ngeen baal ma xaq salaamaaleykum. li mu soobee aywa dimbali ma yow da ngaa rus nii pourtant dëgg la ñu wax de lii nii waruñu yàlla man damay ànd ak yu def ay bêtises mais tey jii sama gàcce gii man de gàcce rek yàlla bu ma dal man waaw la moo tax ay seytaane wër ma yaay damaa rus man moom dëgg yàlla rus naa trop tey jii lii ki gàcca sax li nga xamante ni moos man dama ko rus vraiment dama man gàcce gi ma yaa si pare naa ànd ak yow lii dafa metti xoolal ma bii fiir la palaa nga xam ne xale yi rek ñoo koy mujje te lekk nu ñaaw lañ koy lekk xoolal rek lii bu ma yëgoon bàyyi sax ne ni ñu dooni cuut lépp ak góor gi daa mel ni salaatu lool bala ngaa xipp sama xipp nga dégg mu naan salaatu laawo ñun du leen bàyyi may nit ñi jàpp bañ nekk seen tëdd yi dafay di xam ne ko wetti ji li jaar la waaye ngi dañu xool soow bi surtout lii moom wóor na yàlla du ma kii du ma ko bàyyi ñu waay du ma ko bàyyi kii moom dara la moom loolu du ma ko bàyyi ah xool mel ni waaw yow ko bàyyi kii moom dama ciy mos quoi franchement